waaw nee na walafdu laa ilaha illa allah baatu laa ilaha illa allah muhammadun muhammad ar rasulu kay ndaw la min mawlaahu jóge ci boroomam yajmau day boole jumlata zihil maani mboolem yi la maanaa lidaa ngir li ba daale feeñe alaamatal iman di mandar gëm gëm yàlla. Nee na baat bi baat bu gàtt la ci kaw waaye baat bu am solo la bu amb lu bare bari muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Nee na soo ko waxee de te gëm ko gëmaale nga mboolem yim jot a wax ci ginnaaw mu gëm yàlla gëm malaayka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm dogal boole googu mu boole yooyu yëpp nag moo tax mu nekk mandar gëm gëm yàlla mooy muy baat bi nga xam ne mooy ku ko wax ku nekk rek alaykum salaam wane ne ab julin nga waaye li fekk nag ki nangu koo wax rek kooku dañ koy àtte ab julin ab yëfa dañ ko jàpp fala tuaado bu leen noonoo man koo xam ne nii raaytum gis ngeen faahu gi mi ñam yoxruju muy génne laa ilaha illa allah nee na képp koo xam ne gis ngeen gi mi ñam muy wax laa ilaha illa allah kooku bu leen ko bañ kooku nu man di mel ginnaaw mi nangu naa wax ci gi mi ñam laa ilaha illa allah kooku bu leen ko bañ nee na if ngir laysa fi l adhicar yi nekk amul ci zikkar yi maa loo xam ne nii saa waaxu yemoon naa ak moom xataan ci lu dopp kama rawaaxu ni ko ma ko nettalee man ki nga xam ne rawaaxu nettali na ko nee na zikkar yi li ñu bari bari amul ci benn zikkar boo xam ne ni moog laa ilaha illa allah ñooyam amut mboolem zikkar yi laa ilaha illa moo ci gën a màgg idil uluhiyatu ngir uluhiya uluhiya mooy yàlla baatu allah an yastaghniya mooy mu doylu an kulli ma siwaahu wali si lépp lu dul moom mugniil agniya aji doylu way doylu yi ma abtiqaari kulli ma ànd ak aajowoo ma abtiqaari kulli ma siwaahu ànd ak aajowoog lépp lu dul moom ilayhi jëm ci moom jàlla màgg na malikan di ab buur xiif naahu ragal nañ ko nee na baatu allahu li muy teg mooy yàlla doyloo boppam yàlla mi nga xam ne ku am dara mu la ko jox yàlla doyloo boppam du soxlaal kenn dara ba noppi nag ñëpp na maasa ko soxlaal nee na kooku mooy buur màgg bi bu ma ta ragal kooku mooy yàlla yàlla mooy ki nga xam ne ni moom ci boppam soxlaalu kenn dara waaye nag ñëpp na dañ ko maasa soxla tafsiru laa ilaha illa allah firim laa ilaha illa allah laa daa ginan amut boroomuk doylu an kulli ma siwaahu wala si lépp lu dul moom illa al ilaahu la mooy buur bi alwaxidu kay kenn ki alqahaaru kay ibnotaakon alqaadiru kay ajam kàttan alfaalu kay ab defaa kon maa yaxtaaru lépp lu mu tànn nee na laa ilaha illa allah boo ko bëggoon a firi mooy da ngay wax ne amul kenn koo xam ne nii doyloo na boppam soxlaalu kenn dara lu may yàlla yàlla rek mooy koo xam ne doyloo na boppam soxlaalu kenn dara keneen ku tudd yàlla rek soxla nga kenn soxla nga kenn ku mën a doon nag soxla nga kenn yàlla moom kenn la yàlla ki moo mën lépp moom moo na moo ëpp doole ñëpp mooy ki am kàttan mooy def lu ko soob wala ñu ko nekkul man koo xam ne nii iftaqara aajowoo na kullu gayrihi képp ku dul moom ilayhi jëm ci moom illa allahu la may yàlla xaaliqul basar ki aji bind bindee fi nee na amut koo xam ne nii ñëpp dañ koo maas a soxla ku dul yàlla yàlla rek mooy koo xam ne ñëpp ko maas a soxla waaye keneen ku dul moom lu mu am daraja lu mu bari man ñeen ñoo ko soxla waaye am na ñoo xam ni sax mën nañu bañ ak dundam far yàlla rek mooy koo xam ne ñëpp ko maas a soxla ñëpp suma muhammadun topp muhammad rasulullahi ndawul yàlla la alayhi yàlla nekk ci moom azka salawatillahi nga jaasel li xéwal yàlla xa daxala tabbina al imaanu gëm fii ci moom bi rusul ci yonente ya walan biya ak lan biya wi waaw nee na xa daxala tabbina al imaanu gëm fii ci moom bi rusul ci yonente yi wala an biya ak lan biya wi wala malaayka ak malaayka yi ar rusul ñadi yonente ñadi ñu yónni nee na muhammadun rasulullah boo ko waxee nee na gëmaale nga mboolem yonente yëpp gëmaale mboolem malaaka yi wa hakada niki noonu al kutubu téere yi wala yomb ak bis ba muy bis penc daxala tabbina fii ci moom wa ma ak li nga xam ne ni istamala làmboona alayhi ci moom nee na yon gëmaale mboolem téere yëpp yi téere yàlla wàcc yonente yëpp gëmaale bis penc gëmaale tamit lay xew bis penc lépp wa daxala tabbina al imaanu gëm fii ci moom aydan ba tey bi xadari al qaadiri ci dogalub aji dogal ji yaa chubaan yan wax mbaane yi nee na boo waxee muhammadu rasulullah ba tey gëmaale nga lépp lu jëm ci lépp lu aji ci dogalub yàlla kon loolu moo tax mu waxoon ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah daanaka boo ko waxee rek gëmaale nga mboolem yi mu waxoon ci ginnaaw yëpp nee na al qismu thani
xajum ñaarel bi min aqsami dini man ci xaji dini yalla mi nga xamne la yudani du jegante ak mom babu tafaqquhi moy buntu fiqh al jalibu bay aji biji bay aji ñoddi li tanabbuhi ci ak yew xaji ndek mi ngi jëmon ci tawhid ñaarelu xaji bi mi ngi jëm ci walu fiqh motax mu ne ñaarelu xaji dini yalla mi nga xamne amul morom kat dini xaj bi ñëk bi mo doon tawhid kon xaj bi ñaarel bi mo doon moy bintu fiqh moy lu jëm ci walu islam muy atté jaamu yalla yi buntu bobu di buntu bo xamni ni bu mata bayyi xel la islamukum sen islam zikru illahi moy tuddu yalla wa salat ak julli wa sawmu ak wor wal hajj ak hajj kadhalika niki nonu az zakat az zakat neena islam moy tuddu yalla ak di julli ak di wor ak aj makka ci ko xamni ni ku ko man la ak joxe azaka ci ko xamni ku mu war la kon lolu moy islam lolu moy fonk l'islam rek comme ni ñewé ci hadith wal kullu kep nak shartun shart la lil iman ci ak gëm yalla nit ki bu gëmé yalla ba nopi yi day nek shart ci mom faawu ne julli faaw nay wor faaw nay acc faaw nay jox azek waye bu fekke day wor te fek gëmul yalla ko kor gu du am jariñ ndax gëm yalla dafa nek charte ci kor gu bax bu dé acc makka te gëmul yalla tamit kor gu acc makka du bax bu jox azek te gëmul yalla tamit acc ki bi azek bi du bax kon gëm yalla charte la ci mbolam yi wax yeb ngir mu bax wax talafa wuté na ba'du salaf lenn ci dawal ba lenn ci borom xam xam yu jitu ya fi zaydihi ci ak doli kom wa naqsi ak wañu kom dañu wuti nak neena ndax gëm yalla day yok wala du yok ndax gëm yalla dana yok wala du yok am ñu ne gëm yalla dana yok am ñu ne gëm yalla moom du yok du wañu nek bu xasse gëm rek jeexna ñaare lu ci gëna wër neena wala arjahu la gëna leung la gëna deugër gëna woor an nuqsan moy wañu ko ga wa ziyada ak yok ga in zida ndem dolef nako aw nuqisa wala wañe ko fil ibada ci jaamu gi neena li gëna wër modi ne jaamu yalla day yok day wañu ko nek bu defé ak top yalla jaamu yalla am gëna yok su defé ak mu yalla jaamu yalla am du wañu ko sa mu yalla lu mu gëna bar rek sa jaamu sa gëm du gëna wañu ko tak top yalla lu mu gëna bar rek sa gëm yalla di gëna yok lolou moy li gëna deugar wa qila am na ñu ne la yakunu du nek za zaidin di borom ak doliku wala yakunu te du nek za naqsin di borom ak wañu ko wala khulfadin ak wuta jala di feñ am ñu ne gëm yalla kat mom bo xasse def rek jeexna du yok du wañu ko te lolou du wax ju wër wax ju wër moy lemu waxon ci ginnaw moy gëm yalla bo defé ak top yalla mu yok soy def ak mu yalla tamit mu yok ndax ñew na ci alquran yu bare bare yo xamni day wone ni gëm yalla da yok iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan ni gëm yalla bo leen jangale alquran seen gëm da yok lol warane kon gëm yalla lu yok la te lu yok lu nek rek mu na wañu faslun li ak takale la fa taharati ci lab inna taharata nakalab ladayhim fa ñoom tahsulu day am bil ma'i ci am ndox mutlaqan muy luñu joyal muy liñu tudde ma ndox mutlaq dana wax moy lan ala ma ci la nga xamni ni nakhlu tukhal nañ lab lu sax la ci alquran alquran santan nako ya ayyuhal ladhina amanu idha qumtum ila salah bu ngeen jëme ci julli na ngeen japp bu mu ag bu re ko amé janab mu ne na ngeen lab fekkene amul ndox nga dem fiim lolu day saxal lab bu de ci sunna tamit hadith yi bare bare ñew na yo xam day wone na lab luñu santane la mu ne lab nak niko borom xam fu waxe ndox mu tarax moko man du ndox mu jug rek man lab way dafa am ndox mu ko man ndox mi ko man nak moy luñu ndox mi ñu tudde ndox mu mutlaq moy man mu ne waxo mom ndox mu mutlaq alladhi moy mi nga xamne ni salima muccuna min taghayyuri ta ak sopiku fi ta'ami ci safkam wal lawni ak couleur bi ma rihin andak xet bi duri xamef nako neena ndoxam mutlaq nak moy ndox mo xamni ndox mo xamni ni couleur bi soppeku wut tafka gi soppeku wut xat gi soppeku ndox bo xamni ko yalla bindu la mel ndox mom moy ndox mi meuna labé miñ meuna labé man ci sangu janaba man ci japp man ci foté yeer yu am sobe kon ben buñu soppeku rek dootu nekk ndoxam mutlaq motax mu ne bu fekkene ben daf ci soppeku nak la ko sop ben mu nek lu lab wala mu nek sobe dana ci wax bu nek abatem
وحيفما تغير فم في صبكو بطاهر تلولاب فهو موم طاهر أجلاب لا ولن يطهر دولابل انا ندوخ بو فكين لكو صب دا فا نيك لولاب لولاب مو ديم سي ندوخ بو صب تات كغي ولا خات غي ولا كولور غي كون ندوخ موم لام نا سي ديم waye munisuko waye munta label lenen manam munta dindi sobe munisu ci japp munisu ci sangu janaba ndox mi nga xamni ni lam da ci dem wala sukar dem ci wala yoy nga xamni mok ndox duñ baxo and lolou lu ci dem ba soppi ben ci ñet couleur yi ñet melokan yi mu wax fi rek ndox momen dana laf jëmum waye du mëna label lenen kon lu mi jariñ mun yaslahu de yewen lil aadati ci aada aada moy lu mëna ki toggu ak naan ak moñ ak yu mel non ndax wala foto yeur yu tilim non rek lalit ta'a det ak top yalla ka tabkhin ni ki togg wa shurbi ak nan la dal jamaa fa mboloma neena ndox mo nga xamnu la mo ci dem ba sopp lolou lam na ci aada mo resté ko jëfni ko ci togg ak nan ak foto yeur yu tilim ak moñ ak yu demé non waye lu jëm ci walu top yalla mo fenn mu ko jëfni ko boko jappé du bax soko foto yeur yu am sobe du bax ba sango janaabu du bax illa idha kan lumay dafa nek mulaziman di aji takko loho ñal ko lumay nek li sopp ndox mi mo ndox mi ño dekk manam mënu ñu taggo ño and fi ghalibin ci lu gëna bari ka maghratin nik abban kan lazama bo xamni takkona neena bu fekkene li sopp ndox mi lu lab la waye mo ndox mi ño faral and ñoy faral and lolu mom bu sopp ndox mi tamit ndox ma dara risque baam ma lu melni abban wala ma nek ay mbalambal wala xorom yoy nga xam mo ndox ñoy faral dekk wala bok xumaak yoy nga xam mo ndoxoy dekk lolu mon bu soppé ndox mi ci couleur bi wala tiafga wala xet gi teewul ndox mu baax man na ko jëfëndiko suma lëvi top li nga xamni ni zo taghayyur borom ko soppiku la bin najisi ci sobe laysa bi tahirin dermi ajlab wala mutahhir dermi ajlabal ndox mo xamni ni sobok sobe mo ci dem ba soppi couleur bi wala tiafga wala xet gi ndox moy mom labu ci jëmam te muntu labal lenen ndox mo xamne am saw mo ci dem wala dara dem ci wala metti dem ci ba ndox mu soppeku ci couleur bi wala tiafga wala xet gi lolou kenn diko jëfëniko ci togg nan ak yu demé non kenn diko tamit jëfëniko di ci yëkëte am man di ci jappé wala nga ci timi wala nga ci sango janaba wala nga ci foto yéri am sobé lolou mom tour nga ci man do ko mëna jëriñu ci lén wa faslun li ak léral la fi salawati ci julli alhamsi yu nekk juroom manam julli juroomi senum atté ak melokan yi ak la ci aju la nagn koy defé ak la ci aju ak ko bayilu atami qad sahha wirna an salawati naka julli yi ak khamsa yi di jurom faridatun faratala hukman ci ab atté uqitum yalna fegalef len dalna yalla musal labsan lent yalla ngeen sori lent lu leru ena wirna saxna ci alquran ak sunna ak borom xam yi depo nepp depo nañ ci ne julli jurom ab atté moy faratala ab atté moy faratala moy lo xamni ni kat kuko def te sel la ko am ci yool kuko baye tamit te amul ngant am ci bakkar fekk la ci wa mithlu zakim li fi hukmi ci atami bi zikri ci alquran wa sunnati ak sunna wal ijma'i ak depp ak borom xam xam bi nan alquran indi nako wa aqimus salat lako yalla wax ci alquran bari na wa sunnati sunnati min innakum moy hadith yaronte bi sallallahu alayhi wasallam innako indina hadith yu bari bari yo xam day saxal ni julli lu war la bok na ci wax ne bu ne l'islam ala khamsin l'islam juromi ponk ñoko teye mu limale ci iqamus salah taxawal julli wal ijma'i ak depp ak borom xam xam yépp depp na ci ne julli lu war la amul kenn ku ci wérante kon nak fa ma nekkun ku nekk minha ci mom julli alamtina in ci ak lank tere bu moy lank jahran ngir wedd la ha ñel julli fofu mom kal murtadi ni ki aji tubbi tubbi moy ko dugon ci islam ba ci ag mu genn yoddi wat fil hukmi ci atbi nena kep ko xamne dafa lank julli te dara taxul mu lank lu may weddi julli rek motax mu lank koko duñ ko jappé atté ku genn ci islam ko dugon ci islam ba ci ag mu genn ño bokk ba atté nuñ leen di atté yustatabu def na tublo ko jimal addi limum ñetti fan manam dañ koy appal ñetti fan yo xam dañ koy tublo waxu mu tub jéggulu ci lolu mu def mi lank julli te dara taxul mu ak wedd bañ rek wedd moy jahd moy nga xamni li moy deug bu dem nga lank xamni julli lu waram nga lank bañ ko def amu ben ngant kon koku mo dañ lay appal ñett fan di lu tublo ba xam fay ñittum dem tubna yu trak def nako baye
bu fekké ñett fani la taay mu jeex nanguna tuub di dongo julli ñu baye ko mu dem nekkati sagom rek wa in lam yatub ndem tuubul nak naqtulhu dañ koy ray bi sey fi ci jaasi bi darbir raqabi ci duruk baat bi bu fekké nak nangudu tuub ba ñett fani jeex dañ koy ray dañ jël jaasi dur ci baat bi mu dé buñ ko raye ba paré nak nuñ koy def mu ne wala sa yogu salu def ko sang kan du ko sang ni sangé julli ni wala sa yuk fon def ko sang tamit mbub musula lañ koy baye kan du ko sang dañ koy baye non wala lahu did diko ñeal asratu ak julle ken du ko julle tamit laysa yudfarun def ko sul fil muslimin sa julit ni ken du ko sul fa armée ñi sul julit ni bu ci al rek tatu guñu sul ko fa li imam yursil day yonne shakhsan jëm jo xamni ni yu warihi da koy sutural nana imam tam du ko tewé imam day yeb ben way bu jëm fenn mu dem yobbu ko suliko te ñew tok wala yustaqbal def ko jubale qiblat na sunu qibla bi ci mom neena buñ ko sul tamit kenn ko jubule penku dañ ko ñu ko jëmele salu mu la fenen wa malun alal jo xamni ni yahsulu dana ko am yuj'alu def nako def fi bayti mali muslimina ci neegub alal julit ni alam tamit ay mbokam luñ ko don kenn ko don ci ay mbokam du domam du jabar du kenn dañ ko def ci baytul mal nañ ko tabaxi jakke wala ñu tabaxu ko ab forage wala ab hopital lo xam dal julit ñep koy bok rek lolu moy ki nga xam dafa lank bu ñu julli te xam na ne julli lu war way dafa lank buñ ko def mu ñew ci keneen ko xam mom nangu na ne julli lu war way da ko nangu def te am ben ngant bu ko jot koku tam ñu koy def wa man aqarra ku saxal bil wujubi ci waru julli wam tanatamu lank min fi'liha ci ak defam wala lahu te amut unzurun ngant yaqa go xam dana tabbi fa innahu naka mom muwakharun ku ñu yexela hatta yaji ba mu dik waqtu salati waqtu julli li qabul ngir nangu qadru ji go xam yaakar def nako neena ko xanum neena julli war la julli xam na luñu wara def la yalla santane lu bax la waye nak dama ko munut dama ko defut te am ben ngand bu tax defut dara jotugo koku dañ koy baye mom bo waxtu julli jot rek su ko waxe legi dañuy baye bu timi jot ba xam rek def mom jegena ngir yaakar na bu timi se mu nango julli summa tayumul top def nako digal ila an yabqa bu mu dess miqdaru rak'atin kam ab rak'a faqat dongu la sabqa dil ak jitu bi sajdatay ha ci ñaari sujootam min daruratin ci darur ya min daruratin dafa dess benen ra min daruratin dafa jël bila fatihatin ci lugul fatiha wala atidal ni tagen ak yamo ukira go xamni xelof nako ko xam dañ ko bay bo waxtu julli jot dañu muñul ko su waxtu julli joté nak na ko duwal julli bu demé nak ba nga xamni waxtu wi kat la ca dess lu neew la abraka rek mo ca dess manam bu du indi abraka bo xamni inna sujood rek la ca dess la ca war lepp rek bu de ba ci darur yu jot bam dess lo xamni abraka dong mo ci dess ñuko digal mu julli bu jamon ba nga xamna na legi la fa dess xeyna fatiha xaju fi wala bu taxawon temu rek tax do fi xaj waxtu jeexna tak kon fofu dañuy xamni dafa lank julli fa in abande bañna qatluhu muray ko dhul amri borom ndigal la moy kilifa gi bi sey fi ci jasi haddan ci geutan geutan moy rayu yoon moy ku def togn gu reey sharia reey lolou moy geutan duna qatlu kufri ci ndu reey gu yefar waye buñ ko reey duñ ko japp ak yefar bu de kelem dañ ko japp comme ab yefar keen diñ ko japp comme ku rayu nit wala mel non rek non luñu reey mom taxum mu genn ci l'islam ab julli la batay day comme lank nan neena kilifa gi nga xam mo yore baat bi atakat bi wala mel non ko reey walaw tanaddama donte reccuna wa khalatam wax af'alu dana def li khawfi mahlakir ngir ragal alkande fa laysa yuqbal def ko nangu legena buñ ko beugale na mune nak mune bay len mo julli ngir bañ ñu ray ko lu tax ñu nangu ndax dajje xam dafa baña de rek mo tax ñu wax lool way waxtu yaatu nangu ko wala yalidu ming manam du fete wo salatu ak jullem zu fadl borom ngeneel likay yekona ngir mu nek zajiran li aji jajj manam du xop len musul ñal ay morom ana buñ ko la julle tamit duñu wo ku bax ni ku bax mu koy julle dañu wo ben way rek ben way bu jaar ci mbedd bi duñu wo ko mu julle ko ay kenn won ni ñu bax ni ñu koy julle imam dekk bo la borom dekk bi ku bax ra nañ jël ben way rek wal qabru bamel ba la yutum mosu def ko masale bal li fi nek yu sanamu def na ko jal bam bi kan jëru nek ni jekal masale ki def yu dañ ko jar rek ba ku gis xam ni def nek jëru jak jëru son lu tax lolu li annahu ndax mom muslimun ab julil la bila khilafun sudul ak wote mom ab julil day julu bu sagar rek waye ab julil la tew mom dengu sudul julit ni waye de jar ben choona nak gas sul nonu kadani kenen khadala ate al qadi aji ate ji
salilul arabi feccalal ak arab rahimo yalna yeeram ko al mawla kilifa gi al munirul arabi kay aji amal aju kay faj aju non la ko atika bi waxe kany wax al awfi bok ci arabi yalna fi yalla yeeram yalla mi faj aju wa tariku tuhri aji baylab bi ghayri udri ci lul ngant yuqtal defna ko ray hadan ci geten dura qatl kufr ci dur reegu yefar manam ki baña lab baña japp te am ben ngand bu tax baña japp ko wa dañ koy ray comme ni rayé ku ray ku ñu gëtal manam ku ñu ray ku def lu togn gu ray go xamne sharia def ci gal ak ray mais dañ ko ray comme lu ab yefar ko am no waxtu lu jul te na nga japp koku non lañ koy def rek idhi salatu ngir julli la tatimmu du mat abadan faw illa bihi lu may ci mom bi dhaaka ci lolé ba dala feñi wajibun dul war ndax julli ke du mëna mat du mëna bax lu may nga and ak lab julli gu andul lab amu njariñ lo mot lab nekul war kon kuko baye rek ya ko baye julli yam dañ lay ray ci soñe ala al ittihadi ci farlu fi tamyiz ci ragne bayna al fara'id digënté farata ya wa sunan ak sunna ya wa fi adam al ghuful ak ñak sagan anha ci ñom ene buntu bi maam da ci bëgg soñnaatu rek ba nga gorgorlu jima xamé farata ya ak sunna yi bañ ko sagane bañ ko taxare dal gorgorlu ba xam ko baaxa baax xamé lo def na nga xamé la ci farata ak la ci sunna qad akhbara khibar waxna al awfi serigne bi ñu wax al awfi rahmatu rahim yeremande aj yerem je alahi yal nak ci mom khibarna an shuyukhi jeul ci ay serignam zawil ulum ñi di borom xam xam ne nak serign muñ wax al imam al awfi yal nak yalla yerem waxna wax jo xam mako jeul ci ay serignam ci ay borom xam xam yo yele lum wax neena bi an man ci nak ko xamni ni dakhala tabina fi salati ci ak julli wa ja'at mudik biha ci mom ala fi ahsanil hay'ati fi ngeen jaarafati melaw neena ko xamni ni kat da julli daf ko melokan yi gëna jakk yi gëna bax te moy bi an salle muy julli kama amara ni ko mu digale allah yalla subhanahu wa ta'ala sallam bi ci mom ala wasfin ci aw melo zahara wo xamni mi feñna te moy mu julli nako yalla santane melokan yu ko yalla santane mu julle ko non wa akmalta mu matale ar ruku'a ruku' bi wa sujuda ak sujud bi wa akmalta ma matale al qiyam takhaway bi wal qu'ud ak jotaay bi bu ko defee ruko yi mat seuk sujood yi mat seuk takhaway bi mat toga yi mat manam dal lepp dal mat jul dal niko yalla santane rek niko l'islam santane walam yakun nekut tarika shay'in li aji baye dara qad jala lo xamni ñu feñ min ha ci julli gi ene lepp lu bokku julli gi rek def nako mat seuk bayiwu ci dara mom wajjo julli julli kon dal def nako anam gu mat seuk go xamni bayiwu ci dara waye wasu ila la jef nako ba'da al iftiraghi ginaaw nopi ga lum julle bu nopi ñu laaj ko amalaha ci lu ñeel julli gi min al fara'id ci ay farata wa ma laha ak lu ko ñeel mom julli gi min as sunan ci ay sunna inda al ulama ci borom xam xam yi ñu laaj ko nak lum julle ba fara nak ba selmal ñu laaj ko julli gi yar farata la am ak yeen sunna la manam lu ay farata am ak lu ay sunna julli gi nga don julli lek tam jek lol wa hukmiha ak bu atam julli ci bopam hal hiya ndax mom mafruudatu luñu faratal la aw man do botun wala luñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fi ma ci la nga xamni ni rawaw netul ñu ñu laaj ko atam jullu ci bopam atam jullu gi nga doon julli ndax farata la wala dañ ko sopp rek wala lan la neena falam yakun nekut yaarifu di xam mi ma ci la nga xamni ni su ila la jeex nako shay'an dara nena yoy ñukay laaj xamu ci dara munu ci tontu len wa qala mu wax li le fi ñal ki nga xamni qad ta'ala laaj nako nako af'alu dana def hina an-nas ci waxtu nit ñi ya'buduna ñu jaam kama ra'aytu ni kama gisee an-nas nit ñi yaf'aluna ñu def wa jine len kat lolu ngeen laaj kat xamu ci dara man damay gis nit ñi di julli rek may def nit ñi def waye xamu ci ay farata ak sunna ak atam julli yoy xamuko neena koku nga xam non la julle dafa julle julle gu ma sekk waye xamir farata xamir sunna kat imam awfi neena koku kan qad batalat yaquna salatuhu ak jullem lakin waye jala feñ na fiha ci mom julli gogu khilaful ulama yi wote borom xam xam yi al fudla ñi do ye bax neena koku ak jullem du bax waye lolu sax dafa am wote gu ci am
da borom xam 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 depp won ci ne koku ajulum da yak ke julte xam farata ak sunay waye amna ñu ne ajulum da yak bokku ne ci ñoñu nak serigne bi ñu wax al-awfi fa shaykhuna sunu serigne bi al-awfi al-awfi qala waxna innaha nak mom julle gi basalatun lu yakula wa abata sikelna sikelna aybalna jiddan lol sha'na mbirum julli gogo dana awfi mu dana koku def na ak julum du bax dana julugo ko dal da ko sabot sikel ko lol ne gogo du bax wa mithlu dha kam li la fi al-hukm ci atabi fi ma ci la nga xamne ni akhbara khibarna mom awfi man ko xamne ni khatawadha jappuna wudu'an am jappu dhahara mo xamne ni feñna ala atami hay'atin ci ngeen jamati melo wa akmali te gëna mat bila ziyadatin ci lul ak doli wa naqsin ak wañiku yen jeli go xamne day feñ waye nak wala sa yadri den mi xam min jami'i zaaka ci mbolam lolé faridatan farata aw sunnatun wala sunna hunaka fofé nen no lam wax ci julli kat du julli rek waye bu don ci japp tamit nor la ci wax manam ki japp bo nopi japp mo xam japp mu mat sekk la japp mu gëna jak ma gëna bax yokku ci len lu ci bokku wañu ci len lu ci bokku waye bam noppé xamé wut la ci farata ak la ci sunna koku neena fa innahu naka mom hadathu am tojam am tojam qad bakhiya desna mislal janabati kam janaba alayhi ci mom fa ya watul manam koku nga xamni kat dafa japp japp mu sekk mais xamé wul farata ak sunna neena koku japp mo ngi bañu japp ñoyam moy sobe ci nekkon ci mom batay mi ngi moy labu japp mu am lu ko jari neena wa batalat yaquna salatuhu ak julem la tuqbalu def ko nangu bal li fi nek huwa mom yaf'alu ma ngay def fil jami'i ci mbolé sen ihman bakkar da pla waxone koku di ñap ñap mel non ñap mo teuk ta xamul farata ak sunna koku togn mi dasana lu toll ni janaba ci ko moy da nek jurul mi ñap ñap ma du ko amal njari mo ne bu julun ndax mom tam julugo du bax kenn du ko nangu tak xete mang tay def bakkar mangi am bakkar ci lolu muy def aasin ajmaila li rabbihi ñal boromum walil rasul at yunentib alayhi yal nek ci mom khairu salawatil ili ngeen ji xewal yalla ena mangay moy yalla mangay moy yunentib yalla nu yalla def xewal ci mom yunentib sallallahu alayhi wasallam xewal yi gëna kawé wa qala waxna mom awfi batay ne inna kull shay'in mifmbir yasduru mo xam dana juge min zaati li min ta'ati ta'i top fofu mom hadaru nen la mom awfi mo waxat batay ne yemu rek ci julli ak njab waye gep lepp lo xamni ak jamm yalla la soko la def te xamno farata ak sunna yi lolou am njari lolou am ben njari jamm yalla gu meuna don boko def te xamno farata yi xamno sunna yi lolou am njari yemu rek ci julli ak njab wa qala wa khana ba'dun len ci borom xam xam ne innaman naka ko xamni ni qad iqtasala sanguna aw qad tawadda wala mu japp bila naqsin fi dul ak wañi hasala go xamni amna wa qad nawati yenena inda ibtida'il ghusl ci tambli ci ngay la aw fil wudu'i wala ci njapp ma annahu naka mom zu fi'li borom jef la borom def la ma farada la faratalna allah yalla fa dhaka al fi'lu joje jef sahha wirna wa annahu naka mom yajzi'uhu dana ko doy al asas ci la gëna wër neena amna ci borom xam xam ñu waxane ko xam dafa sangu janaba sangu mu teuk wala mu japp ñap mu teuk waye ba mi tambali sangali wala ba mi tambali ñap mi dafa yene won ne mo ngi fasiyene def lu yalla faratal ci mom ba mi sangu mu tambali ba mi tambali sangali mu yene ne ma ngi def lu yalla faratal ci man wala ba mi tambali japp mu yene ne ma ngi def lu yalla faratal ci man neena am ñu wax na koku lu mu def baxna te dem dana ko do jurum koy ban dara ci dal baxna kon ñakuma baxna bu de sangu tam sangu la baxna mu tak na ak jullem mune summa salatuhu top ak jullem sahihatun aji wirle idha nawan dem yenena ada farad rabbihi joxe faratay boromam idhan bobe dana ñap mom tamit kat bu fekkene da ca julli waye ba mi julli mu yene joxe faratay boromam te julli gu sa man nam du xamé faratay du xamné sunna yi waye ba mi julli rek mu fasiyene joxe faratay li yalla def faratal ci mom fasiyene def li yalla faratal ci mom lolu batay dana bax julli gëna bax ko lolu da wutek la kele waxon ne julli gulu man ni man mat bu xamul farata ak sunna julli gulu bax kene ne mom fekke ne bamuy tambali yeena na def yalla faratal ci mom te daf ko julli gu mat sekk julli gëna bax
وليس ذا اسم ديد موي بروم بكار ولا عصيان تاغن اك موي لعدم البحث غير نياك غستو مع الاتقان انكو خريج نانا كوكو كات امول بكار مول يالا دا فا غستو رك نياك غستو اك نياك ياو رك موكو دال واي دا سي ام بن بكار تين مول يالا اما الذي ليغا خامني قال واخنا الامام امام با العوفي تما عوفي رضي الله غرم عنه تي موم الله يالا يوم الخوف بسم راغال بي nena li imam afi wax nak ne ku japp ñap ma sekkat xam mu farata ak sunu ñap mu du bax da nga mo yalla da nga am bakkar ak limu wax ne ku julu julu gu ma sekk te xam mu farata ak sunu julu gu du bax nena lolu mom fa zaaka lolu tahdidun akhu pe rek la da jibu khu pe rek ku pat rek waye nak demu